ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tey suñu ñeenteelu jotaay ci yóbbalu tabaski ñu di leen ko andil ngeen ci ànd ak seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye fii ci Touba al Mahrousa Daarul Minan. tey ci ñeenteelu jotaay bi xam ngeen ne jotaay bi mujj doon nañu wax wàllu bokkaati tabaski. waxoon nañu ne am tabaski mënee su koo def tong-tong maanaam diw joxe 10 000 diw joxe 10 000 ñu jënd kom xar kooko su boobaa tabaski ma du wér. waaye nag ci wàllu yool bi nag kenn mën naa am tabaski boppam nga xam ne moo ko moom mu yéene jee tabaski yéene waaleel ci ñeneen su ko defee loola mën naa nekk ci kaw sart ya ñu jàngale woon ci bind bi weesu muy bindu ñetteel bi. bindu ñeenteel bi tey ñu ñëw ci wàllu jëmmi xar mi ñuy rey ñaata lay am ci ay at wala ci weer ngir mu mën a doy. mbokk yi mashabu imaamu Malik la ca gën a wér mooy xar mi nga xam ne moo doy pour tabaski ni ko fuqahaa yi di waxe maa aw fa sanata wa daxala fi taaniyati duxulan taamman wa hada huwa al mashhuru waqtasara alayhi al allaamatu xalil. mu ne ci mashabu Malik nee nañ xar mi nga xam ne moom lañ war a rey tabaski mooy xar moo xam ne am na at mu mat sëkk ba dugg ci atum ñaareel ma dugg ko leer. kon buñ la laajee xar mi ñuy rey tabaski ñaata at lay am wala ñaata fan lay am ci tolluwaay neel mooy xar moo xam ne am na at mu mat sëkk ba dugg ci atum ñaareel mi lu toll ne mu dugg ci weer wala mu dugg ci ñaari weer. wax jooju nag mooy li gën a wér ci waxi Malik ci mashabu Malik mooy wax ji gën a siiw. boo déggee nag mu ne mooy wax ji gën a siiw kon day wane ne am na yeneen wax yoo xam ne ci biir mazhab bi la xam naa ki nga xam ne day toll ci jàng ma war a xam nga xam ne moom bëgg lu la jël boppam kooku mën naa jàpp lii ma wax rek mooy xar moo xam ne am na at ba dugg ci atum ñaareel mi. bu dee nag ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu toll ci gëstu ak jàng su boobaa ma indil leen yeneen ñetti wax yi ndax am na ñeenti wax yu ci am waaye wax ji yi ma njëkk a wax nag mooy wax ji gën a wér. netti leen nañ jële ci Malik mu wax ne juróom-ñetti weer bu fekkee am na juróom-ñetti weer te am na jëmm ju mat sëkk xar mi am na jëmm mu am juróom-ñetti weer la ñuy wax précoce jëlee nañ ci Malik mu ne boobu dina mën a tabaski mooy ñaareelu wax bi. ñetteelu wax bi ñu jëlee ci Ibnu Wahb moom ci mashabu Malik la bokk moom andi na fukki weer nee na fukki weer bu ko am xar amee te jëmm ja mat mënees na koo tabaskee. waxi ñeenteel ji mooy ba ci mujj te mooy ba ci gën a tuuti mooy li nga xam ne xëy na moo ci gën a doye di mooy waxi Saxnuun moom it borom xam-xam la ci mazhab bi su ma ne moo ci gën a doye di mooy xar mi moo gën a doye di ci at moo gën a doye di ci ay weer ndax moom nee na xar mi bu amee juróom benn weer mënees na koo tabaskee bu fekkee moom it jëmm ja mat na. kon ñeenti wax yooyu moo ci am wax naa la bi nga xam ne moom ngay jàpp mooy xar mu am at ba dugg ci atum ñaareel mi. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis ba ne laa tadbahu illa al musinnata fa in asura alaykum fadbahu al jasa min a da'ni. su ko defee al musinna nag ñu ne mooy attaniya mooy xar moo xam ne daal mat na lool am na at ba dugg ci atum ñaareel mi xar moomu la ñu war a rey. bu fekkoon ne ci wàllu baylaat même atte boobu lay yore rek mooy bëy woo xam ne am na at mu mat sëkk ba dugg ci atum ñaareel ma am ci ay ñaari weer ak ñetti weer. bu fekkoon ne ci wàllu nag la nag bu fekkoon ci wàllu nag la da nga naan kon mooy nag woo xam ne am na ñetti at mooy nag woo xam ne am na ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel mi. bu fekkoon ne giléem la dañ naan la giléem gu am juróomi at rek giléem gu am juróomi at yu mat sëkk ba dugg ci atum juróom benneel mi. kon loolu mooy li aju ci wàllu xar mi. su ko defee nag wàllu tabaski xar moo ci gën giléem ak nag ak doonte giléem ak nag ñoo gën a bari waaye xar mooy gën ndax mooy gën a neex a jëfandikoo ci
njóobeen yi ndax wàllu lu gën a teey ci ndawal moom la ñuy xool bu doon li ñuy wax hadiyu nga xam ne ca Màkka lañ koy defee wala ñu teg la ay alamaan kooku ndawal ga la ñuy xool moo tax foofa ndawal ga la ñuy xool la gën a bari mooy gën kooku géléem mooy gën tegu nag tegu yee ca tegu mooy xar ak bay daanaka ñoo tolloon waaye yow mi nga xam ne yaa nekk Sénégal moom bu fekkee ne xëy na sa situation laaju la ko rek kooku moom xar moo gën ci yow su ko defee kon xar mu góor moo gën xarum tàppaange ndax am na xaru tàppaange yu ñuy jaay waaye boo déggee ñu ne xar mu góor moo gën xarum tàppaange kat daa fekk xar mu góor ma maanaa ëpp jëmm gën a neex a jëfandikoo waaye bu fekkoon ne tàppaange mi xar mi ñuy wax tàppaange mooy xar muñ tàpp bu fekkoon ne xar mi ñuy wax tàppaange kat dafa ëpp nga xam ne boo leen gisee da nga xam ne bii moo ëpp ndawal moo gën a suur su boobaa tàppaange moo koy gën kon xëy na xaaxay bay rek la ñuy wax naan xar mu góor moo gën xar mu ñu tàpp moo gën xar mu góor moo xam ne dañ ko tàpp xar mu góor mu ñu tàpp moo gën bëy wu góor bëy wu góor moo gën bëy wu jigéen naka noonu bëy wu góor wu ñu tàppit moo gën bëy wu jigéen bëy wu jigéen sax moo ëpp tuyaaba boo déggee ñu ne moo gën mooy moo ëpp tuyaaba nag li muy rëy noonu nga koy tegalee ba mu àgg ca gileem su ko defee bu dee ci Sénégal moom daanaka xar sax moo ëpp ci lu ñuy jëfandikoo donte am na ñuy jëfandikoo léeg-léeg ay bëy am na ñu koy jëfandikoo waaye li mat a ràññale foofu mooy la ma waxoon ci njëlbéen ko rek mooy tabaski chaque jour nañ ciy bàyyi xel ne jaamu yàlla la nay sell ñu di ko def te yàlla rek tax fa'budhu mukhlisan lahu diin alxuraan neen nañ jaamu yàlla ba noppi sellal ko ngir moom rek ngir jëmmam rek sellal ko ngir yàlla rek léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne seen doole daa néew dañuy jënd am xar moo xam ne xëy na rëyut loolu waaye dañ ciy am kersa ba di ko nëbb loolu fi mu toll nii li muy nekk lu sew fi mu toll nii lu dul yàlla dugg na ca léeg-léeg nga gis ku jënd xar mu màgget bis bu set mu yeew ko ci buntu këram ngir bëgg ñu xam man xar la rey loolu it lu dul yàlla ma ngi cee waaj a dugg léeg-léeg nga gis koo xam ne day jënd aw bëy waaye da koy làq maanaam du bëgg ñi ay dëkkandoom xam ne moom bëy la rey te moo ne yàlla lay reyal waaye rëyalut ay dëkkandoom loolu lépp mën naa yàq jëf ji kon nag loolu lépp lu mat a bàyyi xel la kon ku nekk la nga am yii yëpp dagan na boo déggee ñu ne bii mu ëpp tuyaaba bële bii mu ëpp tuyaaba ba tey yéen a ja rek nit mën naa rey bëy ba noppi ëpp tuyaaba ka rey xar diina ji moom innamal a'malu binniyaat ba ko yonante boo waxee rek la matoon jëf yi fi ñuy ëppantee mooy ci wàllu yéene yi ak cellati gi rek ku la gën a sell jëf boo rayoon la gën a xar muy jël 1 million nit mën naa rey bëy woo xam ne mën naa am 20 000 la ko jëndee te teewul moo lay ëpp tuyaaba Sénégal nag ñoom xoolun foofu waaye wàllu xoolu gàccaak yooyu la ñuy xool bu dee ci wàllu xar mi tamit am na ay sikk yoo xam ne bu ko amee xar ma du doy xëy na ñu ñëw ci bind bi di ñëw waaye xar mi bokk na ci melokaan yi gën wax naa la ko mooy xar mu am at ba dugg ci atum ñaareel ma nga ne mooy benn bi ci des mooy taamu nañ ci mu nekk xar moo xam ne day am ay béjjën lool waaye xar moo xam ne dégg nga weexaay ba mooy ëpp maanaam lay weex mu ëpp yëpp dañ ko jee taamu rek waaye xar moo mën a rey baax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa baaxoo woon a tëbaskee xar moo xam ne day am kuuy lay doon moo xam ne day am ay béjjën yu gudd woo xam ne li ëpp ci yaramu xar mi day weex li ëpp ci yaramu xar mi day weex ba mu des biir bi daal ca suuf ka moo ñuuloon maanaa tànk yi tamit cati tànk yi day ñuul li nga xam ne moo wër bët bi maanaam li wër bët bi tamit day ñuul mu nekk xar mu am ay bët la bët yu yaatu la am wax naa la ne xar moo xam ne la ëpp ci yaram ba daa weex waaye xar moo xam ne maanaa xar mu am kuuy mu mat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la tabaskee woon daana ko baaxoo tabaski biñ ko gëstoo nag ñu gis ne xar ma nga xam ne moom la suñu borom azza wa jalla jotee woon sunu maam Ismaayila ca ba ko Ibrahima di waaj a rendi wax nañ ne xar mu mel noonu la woon xëy na yonent bi xëy na moom loolu la ci jublu yii na xëy na ay jikko yu ñu taamu la rek waaye nekkul ne far force da nga ko war a wut xar moo mën a wut baax na waaye boo demee ba tànn des nag booy tànn rek na nga tànn bu mel nii incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp ba suba ñu ñëw ci sikki yi nga xam ne bu nekkee ci xar des ko war a wattandiku ndax xar ma du mat tabaski wallahu taala a'lam bis-sawaab. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi